أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل الرسالة ومؤدي الأمانة صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي مكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wolere, seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu si waat ci seen Jamaa TV ci seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu sante sunu boroom mi nu may ñu fekkee di commencer suñu wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, di julli di sëlmal ci sangu jinne yi ak doomu aadama yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di la nuyu lislaam, nuyoo bi gënti nuyoo bi muy nuyoo bu matale, di nuyoo bi nga xam ni juróomi baat moo ko composé muy asalaamu aleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu di ziyaara xalifa généraux yi ci biir réew ak bitim réew, di dem ba fu mel ni Touba, di nuyu alxalifatu muy Serigne Mountakha al Basir. mais bu nu fi génnee dem ci mbokkam ma, doomu ndeyam ba, xaritam ba muy Tiwaawoon, di nuyu di ziyaara Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général de Tidjane, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sutura. mais bala ñuy gën a Tiwaawoon ñu nuyu sunu sëriñu bopp Serigne Moustapha Al Amin, moom mi nga xam ni moom la mag ñi wóolu. Serigne Moustapha ñoo ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay. waaye bu nu génnee ñoo ngi dugg fa mel ni Njaasaan, di nuyu moom it xalifa ba Serigne Bekay Kunta, di ko ñaanal sunu boroom subhanahu wa taala yal na doole dëgëral taxawaay yi. mais ñu mbartal continuer ba Yoof Cambérène, di nuyu alxalifat muy lay Muxtaar. waaye du ñu fàtte Kawlax, moo xam Medina Baye wala Léona Niassène, di leen nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay. mais bu nu génnee foofu nag ñu nuyu borom këru Jamaa TV muy Seydi Wuri Ba. Seydi Wuri Ba ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay masawu, ñoo ngi lay ñaanal sunu boroom subhanahu wa taala mu dolli laa taxawal
guddal sa fan yokk sa wér dëgëral sa taxawaay sa bëgg-bëgg ci réew mi ak télé bi yal na la sunu boroom subhanahu wa taala jàppale ba fi nga bëgg télé bi àgg fi ci àddina bi yépp sunu boroom àggale ko fii ba kenn ku nekk di ko teg bët am na ko mën na ko yal na ko def ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi bu ñu jugee ba foofu ñu dem ba Mbaraglu Xulle di nuyu mbokki Mbaraglu yépp nag góor jigéen mag ndaw bàyyiwuñu kenn rawatina sunu yaayu bopp mu yaay Nogay Seck di nuyu ku mel ne Xaadim Sarr sunu xarit soxnaam ba ci Kiné Xulle adagom ca Amérique duñu ko fàtte ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax waaye nag ñoo ngi nuyu koo xam ne kenn la ci ñun muy Assane Jaxate dëkk Wakaam fii ci côté monument di papay Salimata Jaxate ak papay Mamadou Jaxate Assane di ku baax Assane di jullit di ku bëgg diine di ku bëgg alxuraan di ku sell Assane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay ñoo ngi lay ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na la doole taxaw zahiran wa batinan. mbokk yi bu nu génnee foofu nag ñoo leen joxoon dig daje ni leen tey jii ci vendredi bi incha allah bu nu sunu borom maye ñu fekk ba tal xam sa diine moo leen di indil lu mel ni njàpp ba passé ñoo ngi leen doon jàngal lan mooy ndox mu set ban ndox moo mën a jàpp ban ndox moo mën a sangu set ba passé ñoo ngi defan nit ki naka lay duggee toilette ban tànk mooy jiitu booy dugg toilette booy génn ban tànk moo war a jëkk a génn ci suñ émission bi passé ñoo ngi ci wan booy dugg toilette lan ngay wax ak booy génn toilette lan ngay wax tey ñu joxoon leen ni leen nag incha allah bu nu yàlla may ñu fekke dañ leen indil njàpp mi nag ñu séddale ko ci juróom-ñaari point bu njëkk bi kan moo jëkk a jàpp ci àddina ci doomu aadama yi ñaareelu point ban njàpp la njariñ am ci doomu aadama bi njariñ yi nekk ci njàpp ñetteelu point kañ la njàpp ñëw ci lislaam ci ban année ak ndax njàpp yaxu alquran moo ko wax wala njàpp mi fan la jógee ak kan moo ko digle sunu ñeenteelu point faratay njàpp ñaata la ak même bi ñu xamee nombre bi faratay njàpp nekk ba pare ñu génn ko benn par benn ak lan mooy farata sax d'abord ak même faratam njàpp boo ko fàtte woon sax naka lañ koy doxalee sunu cinquième point lan mooy sunnay njàpp ak sunnay njàpp ñaata la ban ak ban la sixième point lan lanu sib ci njàpp loo xam ne bëggunu ko def ci njàpp mi ndax xam nga mbokk mi atay sariya juróom la dafa am lu ñuy wax alfardu loo xam ne farata la def ko obligation la wala obligatoire mooy def gi force la man def tali jéem la am lu ñuy wax sunna mooy loo xam ne soo ko defee ñu fay la
mais soo ko bàyyee kenn du la ci duma. farata nag mooy loo xam boo ko defee ñu fay la, soo ko bàyyee ñu duma la. ak lu ñuy wax dañ ko sib, lu ñu sib mooy loo xam dañuy bañ ku ko def. ak lu ñuy wax al mubaax mooy loo xam ne boo ko defee boo ko bàyyee kenn du la ci, boo ko defee kenn du la ci fay, soo ko bàyyee kenn du la ci mbugal. wax naa la al fard, al sunna, al makruh, al mubaax, al xalaal. al xalaal mooy lu dagan, loolu mooy attey sariya. farata, sunna, makruh, al xalaal, al mubaax. ñu indi la ñaata la ñu sib ci jàpp ak ban la. 7e point, lan mooy yàq njàpp, loo xam ne soo ko defee sa njàpp yàqu na. ngon moo ko mi yow mi jàkkaarloo man juróom-ñaari point yi it bu nu ko waxtu wi mayee den ko faram fàccee benn par benn. ñu dugg ci premier point bi muy ban, kan moo jëkk a jàpp ci àddina bi. mbokk mi mun la laajee kan moo jëkk a jàpp ci àddina bi nga ni sunu maam Adama, ñu koy wax Abu Basar, ndax mooy doomu Adama bi sunu borom subhanahu wa taala jëkk a bind. bi mu paree pour defar ko, pour defar nit, moom sunu borom subhanahu wa taala ci la woote woon assemblée bu mag boobu. keroog bàyyiwul malaaka ci kaw asamaan, mu dajale leen ñoom ñëpp ñu toog. mu ni baada auzu billahi min ashaytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. mu ni waaw malaaka yi dama bëgg a defar ku ma représenté ci kaw suuf nekk sama xalifa, ñu koy wax nit. malaaka yi lu ko tontu ataj'alu fiihaa man yufsid. sunu borom subhanahu wa taala ndax da ngay bind ku nekk ci kaw suuf di yàq, di tuur ay deret, di yàq ab diggante, te li nga bëgg ñu def ko duñu ko def. kon ko ñun ba nga nu bindee ba léegi musunu mooy sa ndigal mukk, lépp loo bëgg rek ñoo nga ca, lépp loo tere jigewuñu ko sax ba di ko def. kon baneen loo doye baneen bindeef. te ñoom malaaka ya xamuñu ni sunu borom daf leen doon yëgal rek waaye tàgguwu leen, ndax sunu borom subhanahu wa taala moom mooy faalun lima yurid. sunu borom ni leen xam naa lu ngeen xamul, jël naa ci décision te duma ci reculer, boo boo ngeen nangu parce que muy seen jàmm. su ngeen nangoo dina am,
su ngeen nanguwul it dina am muy dina bind nit. waaye sunu borom subhanahu wa taala daal di def la mu wax bind lu ñuy wax nit muy aadama mooy doomu aadama bi yàlla jëkk bind mi ngi ko binde ca ban suuf. looloo waral même nit bu feebaree day bëgg a dellu ci cosaanam. fi mu ne gis nga nit bu feebaree day wax nan ma wàccalal bi tëral ma ci suuf. pourquoi? parce que ci suuf la jógee day wut mat laa bu ndaw ñu teg ko ci suuf. waaye même nit moom bu génnee àddina dañ koy delloo ci biir suuf si mu génne woon. ruuxam bi nga xam ni ci kaw la jógee ruux bi dem ci kaw mooy lu nekk dem ci cosaanam. looloo waral même nit bu juddoo loolu di ànd ak moom gis nga bu mu ko daggee rek dañ koy gas suul ko mi ngi annoncé nit ki kat maa ngi lay jiitu ci suuf bu sa contrat jeexee ak sunu boroom nang ma fekk si man. looloo waral nit ki bu amee doom gis nga loolu di ànd ci moom bu nu ko daggee dañ koy gas suul ko. pourquoi? parce que ci suuf la jóge ci suuf lay dellu. pourquoi? parce que mi ngi wax moom doomu aadama bi naa ko maa ngi lay jiitu après nag ma fekk si. moo tax nit koo ni doo dara mu mer. moom la arab ba doon wax naan laa tatakabbar wala tatajabbar wa innaka abdun wa lastu bi shay'in. bul rëy rëylu bul ngand ngandlu ab jaam simple doo dara li la composé diggante ndox la ak suuf. baneen bindkat bi ni moom laa tatakabbar anta axrajta min bawlayni. bu réylu parce que yaa ngi gën a ci ñaari tuurukaayu ndox. wallaay te pour wax la ni nit amul solo nit bu juddoo ci àddina ku ko laal raxasu waaye nit bu génnee àddina ku ko laal raxasu. wallaay ndeysaan pour wax la nit lu ñàkk solo la. man-manam yàggul xam-xamam yàggul fi muy manek fi muy tëlee comme bonjour. mais bi loolu amee sunu borom jël ban liggéey ci doomu aadama tëral ko ci wetam mu tëdd di nelaw mu daal di woo malaaka yi ko waxan ni ko bul bind nit xam nga maa ngi ci lay nettali suñ premier point mooy ki jëkk a jàpp ci àddina nee naa la Adama dinaa la wax fan la njàpp ma jóge mu ni Adama xum mooy jugal taxaw Adama daal di taxaw mu ni malaaka yi ngeen ñëw nuyoo ko malaaka yi ñëw nuyu ko sunu boroom mi waxan ni leen xam naa lu ngeen xamul ak malaaka yi àggal ñoom fi àgg ci xam-xam ak ñoom sunu boroom nga xam ne mi ngi leen bind ci leer ci xeeb googu ñu xeeb doomu aadama
ndax am na ñu nangu mais am na ku bañ sunu borom am benn question bu mu leen posé waaye mënuñu ko tontu te question boobu Adama moo ko tontu muy wa allama Adama asmaa kullaha summa aradahum ala al malaika wallaay ndeysaan soo tet mais na nga jàngat foofu xeeb nit baaxul xeeb xoolal malaaka yi fi nu toll ci xam-xam ak ñoom ñi ne sunu borom mi ngi leen bind ci lumière ndax al malaikatu ajsaamun maxluqun min nuur la yaxsuna llaha ma amaruhum malaaka yi ay jëmm leen ñu ngi leen bind ci lumière doomu aadama ñu bind ko ci suuf ban bu ñuul waaye ñoom ñu jàppan ni kawe nan wala xam nan lu ne sunu borom lam leen laaj xamuñu ko te yàlla xamal na ko Adama xamal leen ko muy wa allama Adama asmaa yàlla xamal Adama tur yëpp summa aradahum alal malaikati Adama wax ko malaaka yi parce que malaaka yi xamuñu ko woon mais na nga ci jël leçon léeg-léeg nga gis dara di ko xeeb jàpp ni yaa ko mag wala yaa ko gëm ci nu yaa ko ëpp xam-xam ba tax nga xeeb ko nangu ko diglu ngëneel mi ngi ci yàlla bari na koy xeeb xam na loo xamul mën na loo mën moo tax nit day def très attention pour ci xeebaatee sunu borom subhanahu wa taala dafa musoo wax Jibril ni ko dama bëgg nga dem ci kaw suuf nga indil ma lu fa gën a yées mooy lu fa gën a doyeedi lu fa gën a xeebu lu fa gën a ñàkk solo ndeysaan mbokk mi Iblis wàcc ci kaw suuf wër addina bi yëpp gisul dara lu mu mën a jël mu wër benn xaj bu dee la gis waaye jëlu ko mu dellu ci boroomam ma lay wax rek pour xeebaate baaxul mu dellu ci boroomam wax ko ni ko wër naa ba sonn de waaye gisuma sunu borom ni ko delluwaatal nga xoolaat xanaa xooloo bu baax mu ñëwaat ci kaw suuf di wër ba sonn te gisul moom daal xaj bu dee boobu rek la romb dem na ba koy bëgg fab après mu bàyyi ko mais mu paree dellu ci borom ni ko wër naa ba sonn waaye gisuma sunu borom ni ko gisoo dara mu ni ko gisuma dara lenn rek laa fa gis benn xaj bu dee sunu borom subhanahu wa taala ni ko xaj boobu boo ko indi woon ma far sa tur ci malaaka yi boo demee ba jàpp ni yaa gën xaj ba tax nga indi ko ma far sa tur ci malaaka yi ndeysaan mbokk mi foofu fu am jàngat la xoolal Jibril ak ni mu toll nga xam ni moom la sunu borom daan yónni moo daan dem ci yonent yépp nag information moo koy indi ci kaw suuf sunu borom ne ko xaj bu dee boobu nga gis soo deman ba jàpp ni yow yaa gën xaj bi ba tax nga indi ko xaj ma far sa tur xoolal nit ki nga xam léeg-léeg mu romb doomu aadama am romb ko ndeysaan muy tifli sinon mu naan cim sinon mu xeeb ko te kat lii tax mu xeeb ko muy alalu addina ndax nit ki doodeem ci ñàkk xam-xamam moo tax
jàpp na ni alal ji mu yor loolu mooy teraanga loolu mooy personnalité moo tax ci alquran sax muy wax ni baada auzu billahi min ashaytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim fa amma al insanu isa mabtallahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani nee na bu ko sunu borom joxee rek danaa yàlla teral na ma waaye wa amma isa mabtallahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani nee na bu amul alal day wax ni sunu borom daf ma doyadil loolu ci ñàkk xam-xamu nit ki la doyadi nekkul ci ñàkk alal kon xeebaate baaxul sabote baaxul ndax ngëneel du ci alal ngëneel du ci xam-xam sunu boroom de nee na inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen ak man ki ma wax ni moo gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla mu ni seetul yow bon kii moo la jur wala juru la seetul yow joolaa nga seetul yow séeréer nga seetul yow olof nga seetul yow lawbe nga seetul yow géwal nga seetul yow géer nga seetul yow tëgg nga seetul sëriñ bii moo la jur nee na daal ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla bi loolu amee nag malaaka yi jaaxle ndeysaan ñu ñëw nuyu maam Adama mu des kenn muy ku doy waar muy Iblis suñu borom ne ko aywa mu ni ko déedéet mu waxat ko ba mu ñaar yoon mu bañ muy ñett yoon mu def ni moo lànk suñu borom daal di koy laaj nag mais lan moo tax nag woo jóge fi nga nekk pour nuyu kii ma lay wax mu ni sunu borom xam nga lan moo taxam parce que kii man maa ko gën sunu borom ni ko ci ban anam nga ko gëni mu ni ko yaa ngi ma bind ci lumière te moom yaa ngi ko bind ci suuf kon duma dem di ko nuyu mukk moom ma war a fekk si sunu borom wax mu ni ko déedéet sunu borom sanctionné ko ni ko wàccal sama gox yi asamaan yi parce que ku nekk ci kër nag jëfe la neex borom kër mu ni ko bañu ma jëfe de la neex waaye lii nga bëgg kii duma moroomam sunu borom ni ko soor mu commencé di génn moom Iblis muy seytaane mu wane ginnaaw dellu siwaat ni ko yàlla yow doo weddi sa bopp te yaa wax ni lépp lu waay mën a def ci lu baax lu mu tuuti tuuti ba toll ni atum ni pepp suuf man dinaa ko fay yaa wax ni doo tooñ kenn lépp lu waay def ci safaan di nga ko fay ba nga ma bindee ba léegi maa ngi lay jaamu fépp foo xam ni nit taxaw na fa wala lu mën a benn bindeef taxaw na fa te dara beleesiwu ko fa man mii maa la fa sujootal kon li ma la daan jaamu fay ma ko soo ma fayee rek ma génn abal la sa kër sunu borom ne ko waaw kay ñu calculer mu ne ko soxlawuma alal ñett yi rek laa bëgg nga fay ma ko maag yow ñu kiit moom Iblis mooy wax de sunu borom ni ko lan mu ne ko bu jëkk bi duma dee ba keroog àddina di tukki
sunu borom ni ko waaw daal di bind signé. moo tax ku la ni Iblis dee na waxul lu mu xam léeg-léeg nga dégg ñu sëñ diw rendi na ko ay 2 semaines la rek wax rek. Iblis sunu borom moo ko def du faatu ba keroog àddina di tukki mu ne ko ñaareel bi mooy yow kenn nga yow yàlla te yaa ngi fépp ci àddina bi dama bëgg ma nekk kenn ba pare nga jox ma garaatu ma mën a nekk fépp ci àddina bi sunu borom moo ko jox garaat boobu moo tax Iblis kenn la. problème ba ca marché ba moom la problème yi ci biir kër gi moom la problème bi ci société bi moom la te kenn la waaye du njambaaram du dara lu sunu borom subhanahu wa taala moo ko jox loola sunu borom muy séddali te mooy seet ku ko neex mu jox la lu ko neex kon moo jox Iblis du dee ba keroog àddina di tukki ñaareel bi mu may ko mu doon kenn ba pare nekk fépp ci àddina bi ñetteel bi mu ko Iblis wax mu ni ko nga may ma xam-xam boo xam ni damay mën a dugg ci deretu doomu aadama bi di daw ci moom jaxasoo deretam xam li muy xalaat di dugg ci biir cerveau sunu borom ni ko waaw mais kon da nga naan sunu borom bëggul jàmm parce que Iblis moom mooy noon bi ba pare sunu borom jox ko arme yooyu moo tax Iblis ñetti doole yii la boole du dee ba keroog àddina di tukki kenn la te da moo nekk fépp ñaareel bi dafay jaxasoog deretu nit fi ne Iblis day dugg ci sa biir cerveau am xam-xamu lu nekk nag booy xalaat sax xam na li ngay xalaat moom Iblis bi loolu amee nag sunu borom ne ko kon kit mu ne ko waaw mu ne ko mais ëllëg yaay nekk directeur sawara mu ne ko waaye baax na du ma fa wéet wallaay lii la Iblis wax sunu borom ne ko aywa soor mu gàddu ay bagaasam di génn di dem ba ci yàgg mu tourné waat yow sunu borom man ni ma yàgg fii ci yow ñaata junni at laa fi dund nga di ma jënde ko bees kii doomu adama bi daal di jël baaraamam nee na foofu mu ko jam di ko joxoñ ko nii mu ni moo waral nit am jumbux ni ko ku bon kii ku yées kii nga may jënde waaye li nga bëgg ba tax man nga dàq ma kii du la ko defal yenn borom téere ni déedéet du baaraam bi dafa ne xaax ni tuf nee na bi mu ne tuf moo dal ci jumbux bi fi ni wax jumbux ni yàlla ku bon kiit ku yées kiit ki nga xam ne maa ko gën moom nga may jënde nga ma ko waaye li nga bëgg du la ko defal daal di dem ndeysaan sunu borom ni ko li wóor de képp ku ñàkk fayda sinon mu ñàkk xam-xam ba diglu la wala mu topp la affaire am la Iblis ni ko maa ngi lay waatal ci yow yàlla ci sa tedd gi route bi jëm àjjana damay ñëw tëdd ci digg yoon bi kenn du dem ku war a dem àjjana rek ma dëwyee la yóbbu la safara parce que man safara du ma fa wéet yàlla ni aywa ni ko waaye de am naa ay jaam yoo xam ni de munu ci ñoom dara mu ni ko baax na daal di génn bi loolu amee sunu borom daal di bind Hawa ci côté Adama
parce que problème bi ak malaaka yi moom jeex na Iblis génn na mu pare jàpp ci loxo Adama dikk ba ci biir àjjana mu ubbi bunt bi dugal leen ci biir ànd ak ñoom visite ñu leen appartement yépp am ngeen ci droit garab yi yépp it mën ngeen dem fu leen neex maa leen ko terale ganalee leen ko ni waaye nag garab gi ci pomme rouge biit mu ngeen ko mos a laal màdd yi mën ngeen a jël orange mën ngeen a jël pomme vert mën ngeen a jël mango tout le fruit piscine yi mën ngeen di dugg ci biir di sangu amul leen sens interdit ci biir benn la daal muy garab gu pomme rouge bale bu ngeen ko laal Adama ak Awa ni waaw d'accord daal di nekk ci biir mais Iblis moomu nga xam ni nit rekk la bañ ba tax ba bi yàlla bindee nit ni ko kaay nuyu ko mu lànk ni du ko nuyu ci pexeem ak caay-caayam ak la mu waxaan nag ni ko dinaa leen yàqal mu ñëw ci buntu àjjana fëgg garde yi si gi xool ko ni ko yow amoo autorisation pour dugg mu delluwaat di xool naka lay def ndax day jaayante ak ñoom doole wala ndax day sote miir wala naka lay def pour dugg àjjana comme que dafa bari xam-xam ci la gis li ñuy wax serpent muy jaan mu ne ko comme que yow jaan am nga autorisation pour dugg àjjana dama bëgg nga dugal ma ci biir ma fay la mu ne kon naka laa lay dugalee ci biir mu ne ko damay nekk aération ngelaw nga écarter sa gémmiñ ma dugg ci biir mu ne ko loo may fayee mu ne ko dinaa la jox benn xam-xam boo xam ni benn arme muy benn liquide moo waral jaan bu matti nit loolu tànk dañul loola faatu moo xam nit wala fas wala lu mu doon arme boobu Iblis moo ko ko jox jaan daal di jubóog moom mu yëkkati arme boobu jox ko ko Iblis daal di nekk ngelaw jaan écarté gémmañam mu dugg ci biir mu ne ko boo duggee ba àjjana rek da ngay écarté wat ma génn ndeysaan ñu daal di def loolu moom it Iblis mu yëkkati xam-xam boobu jox ko ko muy liquide boobu nekk ci jaan muy li ñuy wax dangar wala fa ko tuddee dangar tubaab tuddee ko liquide moo tax bu lu mu lépp lu mu matt moom bu la mattee da ko cay bàyyi loolu mu ci bàyyi nag muy yéeg bu yéegee ba àgg ci sa cerveau ci sa bopp rek nit ki faatu même bu dul nit sax leneen lu mu ci doon ba ci animaux yi sax moo xam mu matt fas wala xar wala leneen ba doonte ne léegi tubaab bi ñoom am nañ ay matuwaay ba même bu la mattee ñoom mën nañ la pikir boo xam ne affaire bi du monter loolu Iblis moo ko ko jox parce que sunu borom a ko jox xam-xam moom Iblis ñu ngi ñëw ci njàppure ñu ngi ci suñu premier point bi loolu amee Iblis nekk ngelaw jaan daal di écart ci gémmiñam Iblis dugg ci biir jaan dem dugg ci biir àjjana daal di def la ko Iblis waxan après jaan génn Iblis nekk ci biir àjjana di visiter di xool Adama ak Awa fan la nekk di wër ba gis appartement bi nekk mu di ko nuyu leen fii nu mu def ñu ne ko fii de ñoo ngi ci jàmm neex na mu ni lool ñu ne ko ñu de suñu borom wax dëgg yàlla mënu ko fay Adama wax de teraanga bii mënu jox de mënu ko fay Iblis ni lu fi manqué Adama ni ko dara manqué wu fi
ni ko daal sunu borom daal libéré nañu lépp benn garab fee daal lañu tere ni moom après bu ngeen ko jegee mais yi ci des moom sans problème. Iblis ni ko gan garab la mu wan ko muy pomme rouge bi. Iblis ni teg ni ko xam nga lan moo tax yàlla tere leen ko parce que garab ge mooy garab gi nga xam ni boo ci lekkee da ngay am garab bi yàlla am boo ci lekkee da ngay dund di continuer doo musa dee boo ci lekkee da ngay mel comme ni yàlla mel nekk chef yilif addina bi yëpp nekk yàlla sunu boroom nag bañ a am wujj moom yàlla loola tax mu tere leen ko. gis nga Iblis bu lay def loolu bon daf la koy taaralal daf la koy rafetalal xool ko fi mu ko jaar ni ko lee mooy sa gërtul xulti mooy garab gi nga xam ne ku ko lekk da ngay dund di continuer te da ngay am xam-xam te yaay nekk njiitu lépp mu ni moom ni mu nekk yàlla bay defar lépp garab gay képp ku ci lekk da ngay am comme li mu am moom nag bañ loolu moo waral mu tere leen mais Hawa comme que jigéen la jigéen moom convaincre ko dafa yomb fexe ba am ci moom in xina dafa yomb Hawa ni ko waaye nan dem xool ba xam garab gi sax nu mu mel Adama ni ko loolu du ngor teraanga jun suñu borom def comme que tere nanu jigéen sax wóor nu ko def bay xool di xam nu mu mel Hawa ni ko dañuy dem xool rek waaye duñu laal Adama ni ko déedéet Hawa ni ko mere naa la kon seqatu mu ko ak yow da di koy won ginnaaw fay fa la jugee jigéen ñi fay jigéen léeg-léeg bu amee problème borom këram rek daal di koy won ginnaaw dellu cay bokkam mais bi loolu amee Adama daal di koy topp ni ko lan la mu nettali ko mu ne ko waaw léegi den dem de waaye duñu àgg bu mu ko jegee rek dañuy tourné waat waaye na nga ci jàngat ñaar gis nga Iblis toujours buy liggéeyam ci jigéen la koy jaar na nga ci jàngat ñaar deuxième mooy lan góor bépp musiba bu mu dugg rek jigéenu ko ci dugal góor bépp musiba bu mu dugg muy moo xam da nga gàddu yu bor ba nu tëj li wala moo xam problème bu mu doon rek soxnaa ma ko ci dugal comme que loolu am na te Adama bëgg na lu neex soxnaam mu ni nan dem bi ñu demee ba jigee ko mu ni ko fii laay yem Iblis topp seen ginnaaw rek jige ci sax nopp Hawa bi boo ñaman ni mu neexee boo ñaman da garab gi di ko woon di sëgg ci nopp bi Hawa ni ko waaye ñëw nga ba fii nan àgg ñu xool rek mais duñu laal Adama ni ko duñu àgg mukk Hawa daal di feddliwaat meram mu ni ko bàyyi ma kon du maag yow Adama wéet rek fekk si waat Hawa ci bëgg-bëggam ni ko nan dem mais bu nu àgget du ma laal sax Iblis topp seen ginnaaw rek ñu àgg ba ci garab gi di xool mais Hawa ni ko nan ñam ba xam lan la saf xorom la saf wala suukar dafa neex wala dafa naqari Adama ni ko xalaatuma ko Hawa di ko mocc Adama bañ mais Iblis sëgg ci nopp Hawa rek ni ko boo ko ñaman dootoo ko bàyyi waxuma dara waaye boo ñaman garab gi xam-xam bi ngay am rek ak garab bi nga yokk bokkut ak benn moo dàq ci garab yi nekk ci àjjana yépp Adama moom téye ngorom rek mais Hawa mi jigéen moom it bëgg a dañ kompo forcé Adama bañ mu def comme na mu defoon mer rek xam ngeen ci dara yéen góor ñi
gis nga soxna si bu bëggee dara boo deful loola mu daal di mer xottil ma si noo defal ma nangam bi ma ko meree te Adama amul pexeen ak wétaay bi ndax soxnaam la wétalam la mu ne ko dinaa dagg waaye duma lekk Iblis ne ko fexeel ba mu dagg rek Adama daal di jël loxoom dagg Hawa dagg mu ne ko ñamal mu ne ko déedéet seytaane ëpp leen doole ba nu ñam nag Adama daal di jël daal di dagg ndeysaan wanaa su commencé bay wan na avant muy agsi ci biir bi rek sunu borom yónni Jibril ni ko loolu mu sax ba mu àgg moo waral góor di am liit di jigéen amu ko góor rek moo ko am mais Hawa comme que moo jëkk dagg moom sàq mi na ba wan na sunu borom teg ko benn punition moo waral jigéen weer wu mu dugg rek di ci gis li ni wax pot xawma wala set moo waral weer wu mu dugg rek daa tee indisposé boobu lu ko waral doo garab googu mu lekkan ci àjjana te sunu borom tere woon ko ci la ko sunu borom sanctionné ba weer wu mu dugg rek commencé am ay jours yoo xam ne ci am ngànt mais Adama mi nga xam ne jot la jàllale besam mi ngi yam fii moom moo waral moom it mu am nit sunu borom daal di leen di mere nag daal leen di wàcce génne leen àjjana wàcce leen ci kaw suuf jël kii yóbbu ko beneen monde muy Inde jël Hawa yóbbu faneen kenn gisatul sa moroom Iblis daal di kontaan ni moom réussir na pexeem parce que li mu bëggan mooy Adama mooy ndigalal boroomam loolu rekk mooy nekkal liggéeyu Iblis te sunu borom mere googu mu leen mere yére yooyu mu leen dimbalee woon ñu ko daan sutulu woon sunu borom dindi ko du mbubb du dàll du mbaxana du tubéy du dara waru leen muy Adama muy Hawa ndeysaan ñuy daw réeroo nag te réeroo gi sunu borom moo ko def exprès moom la neex mu def ko pour ne ko wéet bi nga doon bañ ak sa jabar ba tax ngay jëfe lu ma la tere tey xañ naa la sa jabar sax da ngay toog lu yàgg doo ko gis ñuy wër ndeysaan di topp garab yi pour moom Adama bu gisee garab mu dagg ci xobi garab yi pour mën koo muuree yaramam pour yaramam bañ a feeñ mais comme que dafa nekk ci merum yàlla garab gu mu agsi ba bëgg a dagg rek garab ga déplacé ba ko fa muy wër ba sonn ndeysaan ci la garab gi ni wax fuddën rek moo ko fa taxaw xaar mu dagg ci xobi daal di taf ci yaramam suturlu woo di jéggulu nag ci loon waxe naan rabbana zalamna anfusana fa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min xaasirin mu ni sunu borom subhanahu wa taala de maa tooñ sama bopp soo ma baalul jéggaloo ma nag dinaa perte dinaa échec dama juum nag léegi ci loolu nag ci la ko sunu borom digale ni ko da ngay ut ndox soo utee ndox nga jàpp mu ne ko lan mooy jàpp ci la yónni Jibril jàngal ko naka la ni jàppe kon bu la laajee kan moo jëkk a jàpp ci àddina Adama la mu ne ko jàpp yi pour lan la mu ne ko da ngay raxas sa loxo sa ñaari loxo yi laal boobu mu laal loolu la yàlla tere woon mu jéggal la bàkkaar yooyu nga raxas sa gémmiñ sax googu nga ko saxan ci sa gémmiñ bàkkaar boobu nga xam ni gémmiñ gi tooñ na ko yàlla baal la bàkkaar boobu nga def li ñuy wax sarax ndiku ak fiiru comme que sunu borom da laa tere woon ni la waxuma laal waaye bul fa dem nga fa dem énergie boobu nga fa doon nokki te wuroo fa na dem sunu borom raxas googu nga raxas sa bakkan mu jéggal la bakkaar yi ci nekkan
mu pare mu ni ko moom Adama nekkoon na sëlam kanamam raxas googu ngay raxas kanam gi ndax sa bët yooyu xool googu nga xam ne xoolan na ko garab googu te dañ la ko terewan nii la bul ko jigee waxul la dem sax waxul la laal gis ko nga ko gis te waru ko na xool bi nga raxasee sa kanam rek bakkaar boobu nga xam ni bët yi def na ko muy waru ko na xool yàlla jéggal bakkaar yooyu nga raxas sa loxo bi commencé fii ci kuddi gi fii ci tikki jarab bi ba ci conce bi moom it effort boobu nga defoon bi ngay dagg garab gi bakkaar boobu mu defoon ñu jéggal ko ba ci méegoos sa bopp xobi garab yooyu laal boobu mu doon laal sa karaw bakkaar yi nekkan ci bopp bi yàlla jéggal la ko nga def say nopp wax jooju nga doon wax ak iblis dégg googu mu ko doon dégg raxas gi nga ko raxas mu baal la bakkaar yooyu nga raxas say tànk dox bi nga doon dox di dem ci garab bi yàlla baal la bakkaar yooyu tànk yi defan bi Adama defee loolu nag ci la ko sunu borom jéggal kon bu na laajee kan moo jëkk a jàpp ci addina maam Adama moo jëkk a jàpp kan moo ko jàngal njàpp Seydina Jibril alayhi salaamullah foofu lan nga ci jàngat nit ki heure bu jàppee ba pare ci ndox mu set mu jàpp comme ni ko yàlla diglee yonent bi jàngalee ko noonu bépp bakkaar bu mu aman rek sunu borom jéggal na ko bakkaaram yi kon loolu nga ciy jàngat kon ci njàpp kon suñ premier point mooy kan moo jëkk a jàpp Adama lan la ci jublu woon pour tuub ndax ndox moomu moo doon effacer saltement yi nekk ci cër yi saltement yi mooy lan mooy bakkaar ni ngay jëlee saabu njàmpa di raxas micro bi nekk sa yaram pour mu dañ jàpp moom it dafay dindi bakkaar yi nekk ci yow ndax bakkaar point bu ñu la moom la nag kallaa barraana ala qulubihim maa kaanu yaksibun ni seen xol ya xumaag na ngir yàgg a def lu yàgg a def lu bon dégg nga kon maam Adama moo jëkk a jàpp ñu ñëw ci suñ deuxième point muy jàpp kañ la ñëw ci lislaam jàpp mi ngi ñëw ci lislaam bi sunu boroom yónnee sallallahu alayhi wa sallam ba ci 7e année ba ndax bi mu ko joxee julli ba pare ci la war di wàcc jàpp muy teg sa alquran ndax bi yàlla yónnee sallallahu alayhi wa sallam bi mu am âge de 47 ans ci la ko sunu borom invité reer moom sallallahu alayhi wa sallam ci benn weer bu ñu wax rajab ban àggee ci 27e jour mooy invitation boobu ko sunu borom defalal mu jóge Makka dem Jérusalem jóge fa yéeg dem baytul maqdis ba xotti première asamaan deuxième asamaan ak yoon wala ci aju lépp donte ni loolu taxunoo jóg mais li nu ci yitteel mooy ci 7e année bi ci la njàpp ñëw ci l'islam dégg nga njàpp nag lu bari njëriñ la njàpp kaaraange la ci nit tànk yaa ngi yor njàpp kenn mënu laa liggéey kenn mënul tibb sa tànk kenn mënu la blessé tànk yaa ngi njàpp ku la tiroon balu fital du tàkk yaa ngi njàpp bu doon paaka bu la ko dóoroon sax du bënn xanaa fekk njàpp ma toj njàpp kaaraange la njàpp protection la dégg nga moo tax danoo sopp soo ko mënee bala ngay génn sa kër na nga jàpp moo xam da ngay liggéey moo xam marché nga jëm moo xam foo mën dem na nga génnaale sa kër am jàpp boo ko mënee booy tëdd na nga tëddaaleem jàpp même bu la fekkan julli woon géewee ba pare sax
doon seetaan sa tel dem ba war a tëdd ba tëdd rek des ci demal jàpp ba sell di ko tëddaalem jàpp. même boo doon dugg ci oto yorom jàpp oto ba bu soge wane yow dara du la dal sunu borom subhanahu wa taala dina la aar dina la musal. njàpp ku ko mën a dëgg-dëgg doo teqale ko moom fu sa njàpp yàqoo rek duggal nga yeesalaat am njàpp. bu dee yow miy liggéey te nekk ci bureau yi boo toggee sa njàpp yàqu na posal tëj sa bunt dugg ci toilette bi yeesalaat sa njàpp. bu la ko temps mayee nga def ñaar rakkaat toog continuer sa liggéey bu la ko temps mayul noonu. même yow mi commerçant bi boo ko mënee del yor njàpp saa su ne parce que njàpp protection la ci nit lu am solo la dafay aar nit ki tant que yaa ngi yor njàpp rek kenn mënul ci yow dara kenn mënu la catu kenn mënu laa liggéey ba jàpp la kenn mënu la kort kenn mënu tibb sa tànk amul dara loo xam ne dina nekk agsi ci yow tant que yow yaa ngi yor njàpp xanaa kay jamono yi mi ñoo fekk sa njàpp yàqu. moo tax nit yàlla yi dëgg-dëgg du mos a teqali ko ak njàpp. te ñaareel bi soo jàppee ba pare bakkaar boo aman sunu borom subhanahu wa taala jéggal na la ko ndax bi nga raxasee cëri njàpp yi bakkaar yooyu cëri njàpp yi defan jéggal na ko. moom la Usmaan ibn Affaan ni bakkaar yi day génn ba ci man cati weyi sax ni tokki ndox yi di waddee noonu la bakkaar yi génne. kon jullit warul teqali ko akum njàpp saa su ne nay jàpp. il nan la deuxième point bi mooy kañ la njàpp ñëw ci lislaam indil la ci njariñu njàpp. ñu lay indil nag troisième point bi texte alxuraan bi lan la sunu boroom wax ci njàpp. boo demee ci suratul maida sunu boroom subhanahu wa taala muy wax ni yaa ayyuha allazina amanu isa qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usakum wa arjulakum ila alka'bayni waaye nag wa in kuntum junuban fatahharu. kon jàpp farata la ci jullit. sunu borom subhanahu wa taala mu ni yaa ayyuhal lazina amanu lii mi ngi ci suratul maida yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla kon ku gëmul yàlla yàlla woowu ko waxut ak keneen ki mu waxal mooy ke nangu ni yàllaa ko moom nangu ni Seydina Muhammad mooy sëriñam nangu ni dee am na dekke am na kooku la yàlla waxal. mu ne isa qumtum bu ngeen jugatee wala isa qumtum bu ngeen bëggee ila salaati pour julli faghsilu na ngeen raxas wujuhakum seen xar kaname wa aydiyakum ak seen loxo yi ilal marafiqi ba ci tikki toñtali wamsaxu na ngeen masa bi ru'usikum seen bopp yi wa arjulakum ak seen tànk yi ilal ka'bayni ba ci dujur yi. mu ne kon bala ngay jóg kon nit ki bala muy jëli day jàpp kon jàpp texte alxuraan la yàlla ko wax isa bu fekkente ne xumtum jóg ngeen pare ngeen ila salaati pour julli. mu ne waaye nag wa in kuntum junuban bu fekkente nag da ngeen a am sobe nee na fa taharu sangu ji leen. kon jàpp texte alxuraan la
doonul ni nga ko bëgg nga koy defee wala nim la neexee yow wala ndox mu la neex yàllaa ko indi jàngale ko muy texte nee na daal boo la ngeen di julli raxas leen seen kanam sëlmu raxas leen seen loxo ba ci concali masaa leen seen bopp raxas leen seeni tànk kon la ci des sunna la sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laa salaata liman laa wudu allah wala wudu liman lam yaskuru ismallahi alayhi mu ni képp ku julli te jàppoo amoo julli laa salaata déet julli liman ki nga xam ni laa wudu allahu jàppwul te wala wudu a njàpp munul wér mukk liman lam yaskuru ismallahi koo xam bi nga jàpp waxoo bismillah kon jàpp farata la ci julli soo jàppul doo am julli xanaa nga am ngant kay te boo amee ngant am na leneen lu koy remplacer lu mel ni tiim boo demee ci beneen riwayat dani laa tuqbalu salaatu liman ahdasa hatta yatawadda laa tuqbalu kenn du nangu salaatun julli goo xam ne man ahdasa kooku dafa toj muy yaa ngi julli te amoo jàpp mu ni googu julli kenn du ko nangu loolu ni da nga jàpp ndax na nga xam ni tànk jàppoo rek laaboo pour te kaamel alquran laaboo pour dugg ci jàkka laaboo pour julli amoo sobe waaye setoo laal kaamil wala setug julli sinon setug dugg ci jàkka beneen riwaayaat bi si wax laa tuqbalu salaatu bi xayri tahurin kenn du nangu julli ki nga xam ni setul mooy julli ki nga xam ni jàppul kon nga jàngat bala ngay julli da ngay jàpp bala ngay julli da ngay jàpp soo jullee te jàpp woo amoo julli moom njàpp nag jàngale woon na ndox ma man ndox ko man njàppoot nag indi woon nañ ci sopp nañ ci ku ci ñaan di ci def ay ñaan booy jàpp cër bu ne boo koy raxas am na loo xam ne sopp nan soo ko mënee nga wax ko booy raxas sa loxo nga wax bismillah booy galax ndiku nga wax allahumma aghni an zikrika wa zukrika wa husnul ibadika sa bakkan nga ni allahumma arihni raihatal jannat wala turihni raihatan naar booy jàpp di sëlëm sa kanam nga ni allahumma baydni wajhi yawma tabyadu wujudu wa taswadu wujudu booy raxas sa bras droit nga ni allahumma aatini kitaabi bi yamini wala tu'tini kitaabi bi simali sa bras gauche ba ci concoy nga ni allahumma la tu'tini kitaabi bi simali wala min wara'i sahri ngay masa sa bopp ni allahumma zallilni tahta zilli arshika yawma la zillu illa zilluka ngay jur ko allahumma ij'al min alladhina yastami'una qawlaka wa yattabi'una ma ahsana sa tànk droit nga ne allahumma sabbit qadami yawma tanul aqdam sa tànk gauche nga ne allahumma tijarati ladayka lan tabura jàpp ma pare na nag nga taxaw wax ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasulah allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin taxaw daal di tàllal sa baaraam bii nag si nga xool asamaan si suñu borom ubbi fenêtre asamaan si jàkkaarloo yow ne la looy demandé pour ma may la ko
moo tax boo jàppee foofu ba pare nga ñaan te ñaan nga sax allahumma ij'alni mina tawwabin yàlla nag ma defal may ma bokk ci way tuubi ak bokk ci way laabi muy ñu set ñi ndax yàlla du recevoir ku setul sunu borom subhanahu wa taala du recevoir ku setul bala ngay dem pour julli nag foofu nga taxaw nag ñaan fa sa aajoy àddina ak yépp boo siggee xool rek dangay gis ndeysaan sunu borom ubbi fenêtre asamaan si jàkkaarloog yow ba tax na jàpp beneen affaire la waaw ku ko xam dëgg doo teqali ko moom sopp nan même sa soxna bala ngay ànd ak moom sax soo ko mën na nga jàpp soo ko ànd ak moom léeg-léeg ma koy wax xale yi même yow miy def examen sax bala nga dugg ci salle bi jàppul bala ngay dugg ci sa oto jàppul waaw sa njàpp al bu yàqoo nga jàppwaat ñëw ci suñ 4e point muy faratay njàpp ñaata la faratay njàpp ci ngiru imam Malik 7 la 7 mooy juróom-ñaar faratay njàpp 7 la asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah ndeysaan xam naa déggante bi dese naa neex ndeysaan fa mbokk mi ñoo ngi lay nuyu di la ziara di la jéggulu nag ci ñàkk a déggante bi xam naa problème mu rësa la maanaam boo tànte waate sunu borom mën na yombal ñu ngi lay nuyu bu baax di am kontaan ak mbégte bi ci sa yéene ji nga am pour ànd ak ñun ci émission bi muy xam sa diine ndeysaan faratay njàpp nag mbokk mi 7 la bi ci jiitu mooy yéene moom yéene nag wa hiya al qasd bil qalbi fa yanwi bi qalbihi asalaamaaleykum wa rahmatullah allo asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara aha allo ciment la bëggoon sama néeg dafa daanu sama néeg moo sama néeg moo daanu ciment sa néeg moo daanu ndeysaan wala daanu ci taw ndeysaan mu ni néegam moo daanu ci taw bi waaw bëgg ku la ci jàppale te yàlla tax yàlla wala ku la ci ñaanal yàlla waaw wallahi ndeysaan xaw na bari nag ndox mi bari ba yàq na lu bëree bari waaw waaye yàlla baax na yow fan nga dëkk ak fan ngay wootee yaa ngi dëkk ba Richard Toll waaw ban koñ ci Richard Toll campement ndeysaan waaw baax na dégg nañ la sa numéro lan la 77 wuri jëlal yow mi nekk si jëlal ma numéro bi 77 073 073 073 waaw 073 waaw 07 76 76 waaw tur bi naka la Ousmane Diallo Ousmane Diallo waaw yàlla baax na aha yàlla baax na incha allah du wuri jël nga numéro bi
répété waat numéro ma déggaat la 77 0 73. 073 waaw. 07 076. 07 76 waaw. 77 073 07 76. 76 Ousmane Diallo. waaw. waa baax na incha allah waaw. bu nu génnee ci émission bi den la woo. waaw. ma ne bu nu génnee ci émission bi incha allah den la woo. waaw incha allah. den ci jàpp loolu man bu neexee yàlla incha allah. waaw. ba yeneen mbokki julliti den leen woo ñu jëm cee jàpp. merci beaucoup. incha allah wala jërëjëf Ousmane ñu ngi lay jaajëfal yàlla baax na yal na yàlla doolee taxawu. waaw jàppalante yàlla. mais télé bi mi ngi leer foofu bu baax ci Richard Toll. campement mi ngi leer foofu bu baax. ma ne télé bi mi ngi leer foofu bu baax. ñu taw kay ñu taw. waaw yàlla baax na. taw bi nit. aha waaw incha allah bu nu wàccee bu nu paree den la woo jël na numéro bi. den ci jéem lu nu man bu neexee yàlla. jàppalante yàlla. dégg nga incha allah. do am nga Orange Money am nga Wave. waaw am na. waaw baax na. incha allah den la woo. jàppalante yàlla. waaw jërëjëf yàlla baax na. mais na mbokk la moo xam ne mi ngi tudd Ousmane Diallo dëkk ba fële ci Richard Toll ndeysaan di wax ni taw bi am na lu mu yàq ci dëkkuwaayam waaye yàlla baax na incha allah bu neexee yàlla sunu borom subhanahu wa taala den ci def lu nu man ndax sunu borom subhanahu wa taala mooy wax loolu moo ni yéen ñi ma dénk dara ci wërsëg na ngeen ci dimbali moo ni xus min amwalihim sadaqatan tutahhirihim wa tuzakkihim nee na ngeen sàkk ci li ma leen jox ngeen saraxe ci ngeen dimbalee ci seen moroomu julliti yi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw incha allah imam Ousmane sunu génne ci bu nu paree den la woo incha allah bu neexee yàlla bu ko defee ñu continuer mbokk yi ñoo ngi wan ci faratay njàpp juróom-ñaar la ci ngiru imam Malik bi ci jiitu mooy yéene ci xol la donte ni mën nga ko tudd ci làmmañ wi waaye yéene nit ki bi nga jëlee sa sat la dem di rot ci robinet bi rek yéene dugg na ndax sa xol boo ko ubbee lu cay nekk muy jàpp rek ca nekk kon yéene woon ni da ngay sangu déedéet yéene jàpp moo la tax a jël satla gi dem ci robinet bi kon soo demee ba fi jàpp naa fas yéene jàppoot loolu da nga beesalaat rek mais yéene bi nga jugee di root rek yéene bi dugg na ndax yéene woo pour fóot yére ndox mi li la ko tax a root pour jàpp la sangu taxul nga root ko raxas taxul nga root ko fóot taxul nga root ko lenn rek ka tax nga ŋàbb satla bi dem ci robinet bi ubbi muy pare pour jàpp moo tax mu ni an niyatu yéene waaye moom alxasdu mooy jublu bil xal bi ci sa xol mooy li nga jublu mooy li nga xamu nu ko français waxee mooy li nga pare pour def ko jël décision te sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ni déet astaghfirullah azim sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ni innamal a'malu binniyaati jëf yëpp mi ngi ci yéene kun jëf ju amul yéene kenn du ko fay moo tax faratay njàpp bi ci jiitu mooy yéene kon ku yéenewul amoo jàpp ndax farata mooy loo xam ni mënul ñàkk dégg nga kon kuy jàpp da ngay yéene deuxième farata bi mooy sëlëm sa kanam sëlmu ci farata yi la bokk ndax aaya alquran la wa iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum yàlla mu ni bu ngeen jógee pour julli na ngeen raxas seen kanam kon sëlmu ci faratay njàpp yi la bokk
dégg nga sëlmu mooy ñaareelu farata mooy raxas sa kanam longueur bi ak largeur bi commencement ci saxukaayu karaw gi ba fii ci sikkin bi raxas jëy ras-rasi jëy yi yëpp mu mat boo jëlee ndox sotti sa loxo comme ça gis nga ko même jëbi fii xam nga dafa am ay ras-ras da nga koy raxas bu baax bët yi da ngay raxas jël sa ñaari baaraam yi mu dugg nii comme ça niit gis nga sa loxo ñëw ba fiit dégg nga kon sëlmu ci faratay njàpp la bokk sa sikkin bu fekkente ne woyof na sikkin bu mel ni sama sikkin la nga xam ne guddul fattul booy sëlëm sa kanam na nga ko def nit mais bu fekkente ni sa sikkin dafa fat moom jëru nga koy xallil kon booy sëlëm sa kanam sopp nañ sa sikkin bu fekkente ne woyof na nga xallil ko def nii ndeysaan ba der bi tooy nit lii wàññiwul dara ci booy jàpp sëlmu am na ñoo xam bu ñu sëlmu nii rek la ñuy def loolu du sëlmu sëlmu saxaar gis nga da ngay ker nopp gi ngay commencé ndeysaan gis nga ko nit jaar ci ker nopp ki topp gébi gis nga sa loxo ñëw na ba ci fii saxukaayu karaw gi yam ci jébi gis nga ras-rasi jëyi nga ñëw dikk ba fii ci baat bi fii ci sikkin bi gis nga ko day ñëw ba fiit loolu mooy sëlmu su manqué xamal ni bàyyi nga farata te ko bàyyi farata sa njàpp wérul kon première farata ci njàpp mooy yéene deuxième farata ci njàpp mooy sëlëm sa kanam bu ne sa kanam nag longueur bi ak largeur bi dégg nga ñetteelu farata bi ci njàpp mooy raxas sa loxo commencé fii ci tikk jare yi ba ci concali ndax loolu la alquran wax faghsilu aydikum ilal marafiq la alquran wax nga commencé fii ci tikk jare yi raxas nit ba ci concali dégg nga ci biir ak ci biti foofu nag dafay war boo àggee ci baaraam yi nga xallil ko mooy def nii def nit xam nga ñu bari dañuy jàpp nii rek comme ça c'est pas comme baaraam yi dafa war nga xallil ko diggante baaraam yi nga raxas ko dégg nga ci booy raxas sa loxo foofu am na tuuti jàngat nga xam ni diine bu fekkente ne wan lu nit di xalaat la kon da nga naa baaraam yi tànk yi ngay xallil parce que tànk yi mooy nekk ci suuf loxo yi nekkul ci suuf waaye pour wala ni diine du loo xam ni nit a ko xalaat nii lu sunu texte la bu sunu borom wàccee du nim la neexee du ni nga ko bëggee du ni nga ko sentiré mooy ni ko yàlla waxee nga koy defee gis nga bi ngay raxas sa loxo ci tikki jare ba ci concali mu ni say baaraam na nga ko xallil mooy na nga raxas diggante baaraam yi diggante baaraam bu ne ak moroom ma na nga ko raxas loolu dafa war dégg nga mooy ñetteelu farata bi ñeenteelu farata bi mooy massa sa bopp ale bi rek nag mooy farata mooy bi gis nga ko wax si waam saxu masaxakum waxul raxas de massa la wax raay soo jëlee ndox sotti fii sotti partage ci ñaari may yi nga commencé nit gis nga ko benn yoon loolu farata la massa commencé fii ci jëbi nii ngay def boo jëlee bu dee satala boo sottee nit partage ndox mi ci sa ñaari may waxu la nga raxas massa la wax massa nag mooy raay nit commencé def nii ndeysaan ba mu agsi ci jum-jum bi ci doq gi ci kàng mi foofu ni wax kàng nga bàyyi kon jàpp yéene farata la sëlëm sa kanam farata la muy ñaar raxas sa loxo ci tikk jare yi ba ci concali muy ñett ñeenteel bi mooy raxas massa sa bopp kenn waxul raxas massa la wax massa sa bopp juróomeel bi mooy a dal ko bomb
ndax sunu borom dafa wax axsilu raxas la wax waxul raay frotté la wax ak dal ku bomb ci faratay njàpp yi la bokk. yaa ngi may dégg première farata mooy yéene, deuxième faratam njàpp mooy sëlëm sa kanam, troisième farata raxas sa loxo commencé tikk jaree ba ci concali, quatrième farata massa sa bopp allez seulement, cinquième farata raxas say tànk ba ci dujuri mooy foofu yax bi nekk, waxsilu arjulakum ilal ka'bayni la alxuraan wax loolu teg sa alxuraan la. sixième farata bi mooy ak dalku mooy bomb. pourquoi parce que dañu wax ni alxuraan sunu borom subhanahu wa taala bi mu wax dani axsilu na ngeen raxas, kon booy raxas sa kanam da ngay frotté, booy raxas say loxo da ngay frotté, booy raxas say tànk da ngay frotté, kon frotté ci farata yi la bokk. gis nga bi mu agsee ci boppam masala la wax raay mais li da ngay frotté ànd ak ndox mi di sotteeku. septième farata mooy gaaw, mooy ça veut dire que booy jàpp amoo droit raxas say loxo toog lu mat 30 minutes soo ko dem di raxas tànk ba cër ba nga raxasan fenn ngay soog a raxasaat, mooy almuwallaahu da nga koy méngale boo jugee ci cër bi rek dem ci cër bi ci des. kon gaaw waxu nag taf ni comme ça, gaaw mooy da ngay méngale, mooy cër boo paree nga dem ci cër bi des. amoo droit raxas benn cër toog waxtaan ba mu neex la ngay soog a dem di raxasaat beneen cër déedéet. kon gaaw ci farata la. kon mbokk mi buñ la laajee faratay njàpp ñaata la nga ni 7 la. ban ak ban la nga ni bi ci njëkk mooy yéene, ñaareel bi mooy sëlëm sa kanam, ñetteel bi mooy raxas say loxo commencé ci tikk jare yi ba ci concal yi, ñeenteel bi mooy massa sa bopp, juróomeel bi mooy raxas say tànk ba ci dujur yi, juróom-benneel bi mooy bomb mooy frotté, juróom-ñaareel bi mooy gaaw. kon loolu mooy faratay njàpp. boo ci bàyyi nag sa njàpp baaxul parce que farata obligation la te yii di farata yëpp nag teg sa alxuraan la. muy njàpp yàlla ko digle wax naa la aaya bi léegi isaa qumtum ila salaati faxsilu la alxuraan wax isaa qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum raxas leen seen kanami wa aydiyakum ilal marafiqi ngeen raxas commencé ci tekk jaree ba ci concali muy ñaar dégg nga wa amsaxu bi ruusikum ngeen masa seen bopp muy ñett wa arjulikum ngeen raxas seen tànk yi muy ñeent. ak sili boobu mu jël mooy dal ko muy bomb muy juróom-benneel bi mooy yéene, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy innamal a'maalu binniyaati, jëf ju amul yéene jëf ja kenn du ko nangu. kon boo jàppee te yéene woo amul jàpp, lépp jëf booy def day am yéene. septième bi mooy gaaw mooy cër boo raxas bala muy fenn nga raxasaat bi ci des. kon loolu mooy faratee njàpp. yow mi doon jàpp nag fàtte benn farata, masalan sëlmu farata la, man bi may jàpp commencé naa raxas samay loxo ba ci tikk jare yi galax ndiku def sama bakkan waral ni sëlmu ma fàtte ko commencé raxas samay loxo bi ma demee ba ci sama bopp ma ni waaw man nekkati sëlmu wuma mu ni naka laay def, ndax damay commencé wat à zéro wala ndax damay continuer sama njàpp su ma paree sëlmu wala nan laay def. nee na foofu ma yeman ci bopp bi damay retourné wu su ma ñëwee sëlmu du ma def direct sëlmu, bala may sëlmu damay def la ci ginnaaw sëlmu lu ci nekk saraxndiku, damay ñëw saraxndiku xam nga defal naa ko mais damay ñëw saraxndiku ba pare sëlëm sama kanam googu ma fàtte woon dama koy sëlëm. léegi nag loxo yi raxasan naa ko du ma ko defaat, bopp bi defal naa ko du ma ko defaat, damay daal di ñëw ci nopp yi ñëw ci tànk yi. waaye bu fekkente ni bi ngay farata bi da nga ko fàtte ba jàpp ba pare
mais julli goo da ngay ñëw rek daal di def direct farata ba waaye nee na faratam njàpp boobu fekkee da nga koo fàtte ba jàpp ba pare ba julli ba pare da ngay def farata ba mais da ngay baamuwaat julli ga da nga koy répété waat kon ñett yi benn bukku ci sa moroom mu ni waa yow soo jàppoon ba pare watu nel avant ngay julli sinon nga jàpp ba pare lelli say we ndax da ngay jàppaat wala ndax sa nel boobu nga watu da nga koy masaawaat ndax masaawaat nga ko bi ngay jàpp sinon ndax place boobu nga lelli say we da nga koy raxas wala déet mu ni déedéet yow mi jàpp ba pare lelli say we wala nga jàpp ba pare watu nel te julleegoo nee na jërul ngay raxasaat sa bopp jërul ngay raxasaat place bay wa man tawadda a képp ku jàpp suma xallama mu wat mu lelli asaafiruhu ay weyam aw xalaxa wala mu wat rasuhu boppam fa innahu kooku laa yoxay du reprendre xaslu maw di waxal taqlim raxas place ba nga lellee weyi wala masxur si wala ngay masaat sa bopp déedéet waaye nag waxtu li fa amees na wuute isaa xalaqal lixyata fekkee da ngaa raxas sa sikkin da nga jàpp ba pare après nga wat sa sikkin nee na foofu am na wuute ni sa sikkin boobu nga wat donte ni jàpp nga ba pare waaye masaawan nga ko bi ngay jàpp mais il faut nga laal ko ndox dégg nga waaye ñu ni foofu da nga koy masa bu dee sikkin bu dee bopp nag doo ko laalaat bu dee ku lelli weet du ko laalaat kon mbokk yi loolu mooy faratey njàpp juróom-ñaar la dégg nga ñu indil la sunnay njàpp ndax mbokk mi yii donc nit ki daf ko war a xam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu am na fu muy jàngalee sax nit ki bu fekkee dafa julli ba pare te bi muy julli xàmmeewul sax farata ak sunna julleem googu baaxul te boo demee ci Laxdari yi mi wax ni moom dala ni nit ki warul def dara lu dul li muy def dafa xam lan la ci yàlla wax ak lan la ci yonent bi wax bépp façon jaamu yàlla booy def war nga caa xam lan moo cay farata lan moo cay sunna lan lañ ca sib jox naa la farata yi ñu lay jox sunnay njàpp yi sunnay njàpp yi juróom-ñett la farata mooy li yàlla wax mooy lu mënul ñàkk sunna mooy loo xam sallallahu alayhi wa sallam moo ko def wala moo ko jàngalee sinon moo ko dégle ndax sunna ñett la loo xam ni sallallahu alayhi wa sallam def na ko sinon loo xam ne wax na ko sinon loo xam nit def na ko ci kanamam te waxu ko ci dara loolu mooy sunna sunna yi njàpp nag 8 la juróom-ñett la bi ci jëkk mooy raxas sa ñaari loxo bala ngay mooy booy soog a commencé aslu yadayni qabla idxaaliha fil inaa'i raxas say loxo bala ngay mooy njàlbéen gi dégg nga te wayan wi da ngay yéene booy raxas say loxo bi xadliha ci raxas boobu ata'abbudu jaamu yàlla nga xam ne da nga ci yéene jaamu yàlla kon su ne njàpp 8 la bi ci jëkk mooy raxas say loxo ba ci tikki jare yi lii mooy tikki jara liit mooy raxas gi ngay raxas say loxo loolu sunna la benn bu nekk nga raxas ko ak limitam muy ñetti yoon dégg nga ñaareelu sunna bi mooy gallax ndiku wa hiya moom almadmadatu wa hiya idxaalul maa'i fil fammi summa yuxaddiduhu wa yamjuxuhu
mooy da ngay jël ndox dugal ci sa gémmañ jël sa baaraam dugal ci biir frotter sotti tànqaat ba muy ñetti yoon kon ñaareelu sunna bi mooy gallaxndiku ñetteelu sunna bi mooy al istinsaaxu saraxndiku wa huwa jasbul maa'i bi nafsihi li daaxili anfihi mooy da ngay xëcc ndox mi mu dem ci sa bakkan daa di sotti attiré mu dugg ci biir bakkan bi loolu mooy saraxndiku attiré ndox mi mu dugg ci bakkan bi ci ki wóorul mais ki wóor moom day xëcc ndànk rek xëcc bu yam parce que bëggul mu xëcc bu baax muy continuer kon ñetteelu sunna bi mooy saraxndiku lan mooy saraxndiku mooy attiré ndox mi ba mu dugg sa bakkan ñeenteelu sunna bi mooy fiiru wa huwa daf'ul maa'i min al anfi bi nafsihi muy génne ndox mi nekkan ci sa bakkan kon foofu ñaari sunna fa daje xëcc bi nga xëcc ak génne bi nga génne booy saraxndiku bii nga ndox def nga ni dugg na saraxndiku nga def nga benn fiiru fiip génn na nga defaat ndox saraxndikuwaat defaat benn fiiru fiip mu génn nga defaat ndox saraxndikuwaat defaat benn fiiru kon première sunna raxas say loxo ba ci tikki jara yi la deuxième sunna galaxndiku la troisième sunna saraxndiku la mooy xëcc ndox mu dugg sa biir bakkan quatrième sunna mooy fiiru la dégg nga li gën nag ñetti tàngin am na ñoo xam ne benn tàngin bi ci leen di saraxandiku ci leen di fiiru kon duy nii ba sa loxo fees nga loolu lañ def mais li gën mooy ñett yoon boo jëlee ndox sotti daal di yóbbu génne sottiwaat ndox yóbbu génne sottiwaat ndox yóbbu génne loolu mooy ñetti tàngin am na ñoo xam ne benn tàngin bi rek ci leen di saraxandiku ci leen di fiiru baax na nag waaye du lu gën li gën mooy ñetti tàngin mooy muy wal afdal li gën an yatamadmada même booy galaxndiku wala ngay saraxndiku bi salaasati arafatin nga def ko ci ñetti tàngin mook fiiru bi kon juróomeelu sunna bi masxu uznayni masa say nopp loolu sunna la zahirihima wa batinihima muy ci biir nopp bi ak ci biti nopp bi raxas gi ngay raxas ni say nopp loolu sunna la dégg nga mooy juróomeel bi juróom-benneel bi mooy delloo si masa bopp xam nga ale ba neewoon na la moo nekk farata delloo si masa bopp sunna la am na ñoo xam même bu ne masa seen bopp ci la ñuy jurgóotuwaale seen nopp waaye day bokk ci sunna nga beeslaat ndox comme booy masa sa bopp jël nga ndox def nii partage ndox mi nga def nii am nga farata def nii am nga sunna am na ñoo xam dañ koy kódde waale te nopp ya mais loolu gënul asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah aha sëñ bi na nga def mbokk mi ñoo ngi lay nuyu di la fay soxna si yaa ngi si jàmm bu baax ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax télé bi laay seetaan nii ndeysaan yow fan nga dëkk ak fan ngay wootee fan nga dëkk noo tudd ak fan ngay wootee Castor laa dëkk Castor waaw ah ndeysaan Sayda ñoo ngi lay nuyu bu baax di am kontaan ak mbégte waxtaan bi rafet na trop ndeysaan aha ñoo si kontaan bu baax a baax yal na yàlla kontaan noo tudd Kumba Fay ndeysaan Sayda Kumba Fay kontaan nañ ci yow maa si gaa gën a kontaan yal na yàlla kontaan amiin ñu bokk ko ndeysaan télé bi ba leer na foofu ah ma ni télé bi ba leer na foofu bu baax leer na trop ah kon sant yàlla yal na yàlla doon di jàmm amin ya rabbal alamin merci beaucoup amin jërëjëf yal na yàlla fay yow soxna Kumba amiin
kii wax ak yow mi ngi tudd Oustaz Mbaye. amiin ñu bokk lépp. ndeysaan ñoo ngi lay jaajëfal di am kontaan ak mbégte lool. amiin ok. jërëjëf na yàlla guddal fan yu yokk wér gi. ndeysaan mbokk moomu doon woote mi ngi tudd Soxna Kumba Faye mi ngi dëkk ba Castor. Kumba Faye waa jamaati yi ñëpp ñoo ngi am kontaan ak mbégte ci yow ci sa dugg yàlla mi am fay yal na la fay ñoo ngi kontaan lool jaajëf yal na yàlla fay yiw bu ko defee ñoo ngi woon ci sunne yi ñu waxal le sunne yi njàpp yi ñoo ngi taxawoon ci ni la juróom-benn lu sunne bi mooy na nga beesal ndox mi bu fekkente ne da ngay masaa ndax ñi ëpp benn tànk bi ci la ñuy defee seen bopp defaale ci seeni nopp gënul nag bi gën mooy soo defee bopp à part salaamaaleykum wa rahmatullah soo defee sa bopp à part aller bi mooy farata retour bi mooy sunna pare nga jëlaat ndox pour nopp yi spécial loolooy li gën kon masaan sa nopp sunna la kon waxunu raxas masaa leen wax ci biir ak ci biti sa ñaari baaraam yi ngay jël mooy dugg ci turu bi sa baaraamu déy bii mooy nekk ci biti nga foroote ci biir ak ci biti dégg nga kon juróom ñaareel bi mooy raddu yaddu masu rasi dillu si masa bopp moo nekk juróom ñaareel bi juróom ñetteelu sunna bi mooy toftale yi ngay toftale farata yi bi war a jiitu bi ci war a topp ci kon loolu mooy sunnay njàpp bi ci jëkk ban la raxas say loxo ba ci tikk jare yi mooy nit ñaareelu sunna bi ban la galax ndiku sa gémmañ ñetteelu sunna bi ban la sarax ndiku mooy attirer ndox mi mu dugg sa bakkan ñeenteelu sunna bi ban la mooy fiiru mooy génn ndox mi juróomeelu sunna bi ban la mooy delloo si masa bopp dégg nga juróom-benneelu sunna bi ban la mooy masa say nopp juróom-ñaareelu sunna bi ban la mooy booy masa say nopp ak say bopp nga bañ koo def benn tànqin muy benn duy rekk bopp bi ak ndoxam nopp yi ak ndoxam juróom-ñetteelu sunna bi ban la booy galax ndiku nga def ñetti tàngin booy sarax ndiku nga def ñetti tàngin booy fiiru nga def ñetti tàngin ndax am na ñoo xam ne benn duy bi nga duy rek ci la ni galax ndiku comme ni nii duy nii sa loxo ba mu fees nit ñi génne niwaat ni génne niwaat ni génne déedéet boobu gënul bi gën mooy da ngay duy dugal sa biir gémmañ dugal fii frotté sotti ci suuf daal di sottiwaat dugal frotté ñaari côté yëpp sottiwaat dugal ci biir gémmañ frotté sotti loolu mooy ñetti tàngin am na ñoo xam seenu tayyal ak seenu bëgg lu yomb benn bii rek la ñuy jël dugal daal di génne bu koy fee mbokk yi loolu moo nekk sunnay njàpp indil nan la faratay njàpp indil nan la sunnay njàpp dégg nga lii bi des mooy ngëneelu njàpp fukk la ak benn fukki ngëneel la ak benn donte ni heure bi mayuñu ko des na ngëneelu njàpp des na li nu sib ci njàpp des na li nga xam ne mooy yàq njàpp ndax indil nan la njàpp kan moo ko jëkk a def kañ la njàpp ñëw ci lislaam njariñu njàpp indil la naka la ni jàppe indil la faratay njàpp indil la sunnay njàpp na nga fexe ba jàpp yooyu
yow mi doon siifu na nga jël sa note xam fa la tey njàpp ban ak ban la sunnay njàpp ban ak ban la dégg nga ngëneelu njàpp bi ci jiitu mooy wax at tasmiyatu wax bismillah dégg nga même boo ko fàttee woon ci bi ngay soog a commencé boo demee ba ci digg njàpp mi sa xel dem cet waxal bismillah dégg nga ñaareel bi soo ko mënee bala ngay jàpp nga socc sopp nan bala ngay jàpp nga socc kooku ci ngëneelu njàpp la bokk dégg nga bi ci jiitu mooy da nga wax bismillah ci booy commencé soo ko fàttee ba ci digg njàpp mi na nga ko wax dégg nga bi ci des soo jàppee ba pare nga siggi ñoo ngi ci ngëneelu njàpp siggi xool asamaan si tàllal sa baaraam bii lii ngay wax ashadu waat naa ni an laa ilaha amul benn buur an laa ilaha amul kenn ku ni jaamu illallahu kudul yàlla wahdahu moom dong la ni jaamu nag laa sharika lahu kenn du ko bokkaale ak dara wa ashadu maa ngi waat ni anna muhammadan seydina muhammad daal abduhu jaamu bi yàlla la du ab doomam wa rasuluhu ndawam la mooy moo ko yónni wax ni allahumma i yow sunu boroom ijaxal ni yal na nga ma def mina tawaabina ma bokk ci way tuubi wa jaxal ni yal na nga ma def mina mutatahirina ma bokk ci way laabi kon première wax nga bismillah deuxième bi nu sopp ci jàpp ci ngëneel yi boo jàppee ba pare nga taxaw siggi xool asamaan si ubbi say bët wax lit ñetteelu ngëneel bi soo ko mënee booy jàpp bul wax xam nga di jàpp di waxtaan ak wuyu téléphone bokku ci ngëneel yi kon bokk na ci ngëneelu njàpp ñetteel bi mooy an laa yatakallama fi wudu yi booy jàpp nga bañ a wax ñeenteelu ngëneel bi mooy booy jàpp na nga tuutil ndox mi na nga wut lu yem di jàpp duy lu fees dell déedéet sallallahu alayhi wa sallam daan na jàppoo ber ci loxoom dégg nga kon ñeenteelu ngëneel bi ci njàpp mooy ndox mi na yem mu leen nee na yem nag bila xaddin amul limite kenn limituwul la nii la li ngay jàppoo genn wàll litre rek la war a nekk wala 1 litre la war a nekk wala déedéet bila xaddin juróomeel bi mooy na nga socc soo ko mënee bala ngay jàpp boo ko mënee li ngay soccoo na nekk lu tooy boo amul bant ñu ne sopp naan même sa baaraam bi sax bala ngay jàpp nga jël frotté sa bëñi tuuti raxas ko soog a kit boo amul bant même boo amul lu tooy mën a nekk lu wow dégg nga kon juróomeelu ngëneelu njàpp yi mooy socc dégg nga te boo koy def na nga ko defee sa baaraamu ndejoor juróom-benneel bi sooy jàpp na nga jàppee fu laab bañ a jàpp ci toilette bokk na ci ngëneelu njàpp ngay jàppoo fu laab xam nga toilette dootul lu set ñëpp ci biir toilette la ñuy jàppee mais doonul li gën juróom-ñaareelu ngëneel bi soo ko mënee li ngay jàppoo na nekk sa côté droite bu fekkente ni ndab lu ubbeeku la ndax mag ñi bu njëkk bi ni jàpp ay assiette lan daan jàppoo ay bool léegi nag doonte ni seta la dégg nga juróom-ñetteelu ngëneel bi mooy say jàpp na nga jëkkee ndajoor soog ca teg càmmañ mooy juróom-ñetteel bi juróom-ñeenteelu ngëneel bi sooy massage sa bopp na nga commencé ci njëlbeenu bopp gi dégg nga fukkeel bi na nga toftale yu war a ànd dégg nga kon bul galaxndiku jóge fa dem ci bopp soo fa jógee dem saraxndiku soo fa jógee dem ci tànk mu ni déedéet fukkeel mooy yu ratti bu na nga ransale mooy na nga toftale almasnuuna sunna yi maxal sunna mu ànd ak sunna
almadmadatu wal istinsaaxu haadi asara fukkeel bi ak benn mooy na nga raxas ñett say loxo ba ci jaree ñett galax ndiku ñetti yoon sarax ndiku ñetti yoon sëlmu ñetti yoon sa loxo tikki jaree ba ci concale ñetti yoon waaye bu agsee ba ci bopp bi na nekk benn yoon soo agsee ba ci nopp yi na nekk benn yoon kon raxas ñett ci ngëneel yi la dégg loolu mooy li nga xam ni moom lanu muy ngëneelu njàpp li nga xam ni nag sim nañ ko bëgguñu ko def ci jàpp mooy ngay dolli ñeenteelu raxas wala juróomeelu raxas loolu dañ ko sib lu ñu sib nag mooy lu ñuy bañ ko def kon li ñu sib ci dañu sib ci njàpp kuy dolli 4e raxas wala 5e danoo sib ci njàpp kuy raxas saw loos di jàpp di raxas saw loos bokkul ci njàpp loolu dañ ko sib ci njàpp dégg nga kon loolu mooy li nga xam ni sibis nañ ko ci njàpp kon indil nañ la njàpp yi nga xam ni ngëneeli ak yéen ci sib mooy loolu bañ mooy bul dolli 4e raxas bul raxas sa loos ñaareel bet bul jàppe fu am sobe da ñetteel bi bul jàppe fu am sobe kon bu la laajee faratay njàpp ñaata la 7 sunnay njàpp ñaata la 8 ngëneelu njàpp ñaata la 11 lan lanu sib ci njàpp 3 boo defee mbokk mi sunu leçon jeexul liñ aman ci waxtu moo jeex boo nu toppee vendredi bi di ñëw incha allah ci Jama TV ci seen émission boobu tudd xam sa diine ñu koy def 21h ba 22h30 nga xam ni xam sa diine la boo amee question mën nga laaj en direct wala nga yónnee sa question afa ñoo ngi leen jox dig daje ajuma bii di ñëw den la indi lan yàq ci lan mooy yàq njàpp bu la indi lan mooy yàq njàpp ba pare nag sun 2e point muy indi noddu ci l'islam ban position la taxaw ci islam ak kañ lañ war a noddu ak naka la ñuy noddee ak kan moo war a noddu sax ak liqaam bu ko defee lu ci jub ci sunu borom la lu ci dul noonu ci matadik doomu aadama la ñoo ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziyaarawaat di nuyuwaat borom kër gi muy DG muy Wuri Ba ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yan na ko yàlla defal ko njabootam di ko ñaanal yéenam ak bëgg-bëggam ci dundam ak njabootam ba ci télé bi yan na ko sunu borom defal ci barke alquran Jama TV nag ñoo ngi talal sunu loxo bu yàlla di ñaan sunu borom yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam mooy yëkkati lu ne yéen la yëkkati Jama TV ba ñëpp teg ko bët ñëpp dégg ko ak seen nopp ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk la woon seen wëllëre Oustaz Mbaye ci Jama TV ci seen émission xam sa diine in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di jox dox daje ajuma bii di ñëw ci heure bi wa alaykum salaam wa rahmatullah